بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم. الذي علم بالقلم. علم الإنسان. Lolu waji wax ci syndrome bobule te kérok bobu yonenti biit ak sang bu tollu nonu ni mu tollu fatu ñu sang ko tek ko boba li xew legi xewul ñu may mag ñi ñu ñew kenn ku nekk julé sa julé ñu paré ñu may ndaw ñi ñom itam sallu ala al badr afdadan bila umami ku ne ñu may ndaw ñi ñu romb ñu paré ñu may jigen ñi ñu romb ñu paré ñu may xalé yu tuti nan sunu mama tuddu fi yu paré dem denc ko momi tek pax dugal ko ci souf mom yonent bi gis nga leçon bobu bu dugone le xew saqifa du fa xew lol la yegone motax mun ya aqbalatil fitan ndax limu len jangal bam fa nekke bu dugone le xew saqifa du fa xew way batay it yalla ay jangale ni jogé won makka and ak yonent bi ñew ni kèn du tok ci place yonent bi kudul ñom ndax ño sonno and ak mom bo jogé makka ñu fekk ci ci wa medina ñom itam ñi ni kèn du tok ci place yonent bi bayyi len parce que bañ len daqé makka ñom ño len fat wa kër banu hashim ni ne gën ñe ca wala ndo wa daanu ca ten ba parce que ñe ci bind ba ño bokk ak mom ci deret and ak mom ci lepp kon budé am na ko ci yey ñun la gis nga kérok li xew dafa fekk crise d'interprétation mo am lu mata bayyi xel la crise d'interprétation ak conflit d'interprétation bokul parce que crise d'interprétation bu xëccoo amé it bu deug di feñ rek ñepp di ral yow parce que wa muhajirin yi genné nañ hadith bu len yonenti bi waxal pour wané ni ñu gëna yey ñepp waye wa madinat al ansar ñewi genné nañu hadith bu wané ni yonenti bi jox na len seen ciir wa banu hashim man kuntu mawlahu fa aliy mawlahu kérok lañu jël phrase bobu yëkkat ci ko ca kaw fekk crise d'interprétation mo tax crise d'interprétation bo amé kenn du interpréter ci pour trouver solution il faut prendre une décision lolu la seytan oumar def parce que kune indi na haditham bu valable ni yonenti be ko wax ci mom mais naka ngay interpréter pour mu mo rek lew seytan oumar ñew bayyi hadith yépp fele jël position parce que xam nañu deggom xam nañu ni du taxan kat il fallait prendre une décision mun seytan aboubakar dalal ma jayante ak yow tegu ko ci parce que mo fa mag dedet tegu ko fofu tegu ko ci parce que lamu son ci yonent bi nangam nang tegu ko fofu mais fim ko tek moy situation yi doy war yeb ci bir dundu yonent bi bu ci jot
te yenente bi manul taxaw mu ni wax len Abu Bakrin mu taxaw dan na def nangam tay manuko mu ni nako Abu Bakrin def Umar ni len djunu la kon affaireu age amatu fi affaireu ancienneté amatu fi bu waxul ci gemmi ñamit juñjuna bu ñepp xam nañu kon nga Abu Bakrin talal comme xam nañ ni du jaxan kat majorité bi yépp da di dem ci ayanté ka Abu Bakr parce que fofu crise d'interprétation mo am mais malheureusement li dox digënté Sayyidina Ali ak Muawiya du crise d'interprétation conflit d'interprétation motax tahkim bo mënul won am parce que tahkim bu nga xam ni téré biñu wara atté nit ñi ay xéet lañ ko yano xawma na dégg ngeen li ma wax wala dégg ku bëgg né na la alquran atté té bi ngay yëkëti alquran bi xéet la ko yëkëti amna leneen lo na amna leneen lo nar motax ba batu taqsim ba joge lané li mo taxone xamone na ni du soti tahkim bi du soti parce que ñima ko sekkal gëmuñu ko barakallah yerejef lolay tax nak conflit d'interprétation décision rek mo man rek les situations bi moy façon bi yonenti bi def biñi reconstruire la Kaaba té ñu koy reconstruire ba ñew ci al hajar al aswad té moy la pierre noire ma ngi koy wax ci afrique du sud ak may wax ni ñun bu ñu dé askene la nan nit ñu ñuul ñi mu di ñu metti té yalla yi mu bax la yépp dafa ñuul yalla yi mu bax li ci kaw suuf yeb li ci ëpp dafa ñool asaman fi sax bu guddé nga né asaman ci ñool kuk waaw bu démé ci Kaaba ga fekk ñu solal ko mbubu mu ñool kuk nga dem ci la pierre noire al hajar al aswad fekk mu ñool kuk ha nga né la Umar ibn al Khattab defon waaw fekk al hajar al aswad nit ñi diko fon mu ni mom duko fon waaw duma le fon way xer rek nga duma le fon Ali ibn Abi Talib ni ko de nga joom ki du xer rek ne ko lu mu don mu ni ko ci adama ba legi ba ila yawmin nafkhi fi sur ku fi wara dugg al janna ku fi wara dugg al janna rek se tu dana ci xex bi kero Omar dafa jaxle mu ni ko wax mais num fi meuna nekké lutax ken du ko gis parce que ken taluko ku yore ordinateur te taluñu ko bu ñewé écran bi da fay ñuul way bo talé ordinateur bi jox ko code d'entrée bi mu commencé la jox données ni jël flèche bi jël sa souris commencé laaj ko li laaj ko la lu ki dem mu jox la données ni al hajar al aswad am nañu yore données bi am nañu code d'accès bi ata buñu ñëwé fofu rek hajar bi yekk ko boko la ñi di lambay rek ñoo naan di buxante dedet amna ño xamni fañu taxaw sax hajar ba dina len fa fekk
fa parce que buñu mënul yek ci yor télécommande bi avec infrarouge nour na ala nour ba taxna kon ci bir interprétation bob xam nga yi yalla teureul yep ci walu alquran yonent bi wax ko da fay am li ñu tuddé dimension verbale amitem li ñu tuddé dimension agissante